ino kayna yon bayirim jaga oxena mota gore Yaina mai bova ino kaina yon bairim jaga oena moda kore gar yo njabe jaga ke osas yon bambar jem ongi jodaro ngantiyam sena hoyte Ayo jabe jaga geosa yon bambarje ongi jodaro adi amse na hoida gar yo njabe jaga ke osas yon bambar jem ongi jodaro ngantiyam sena hoyte jabe jaga geosa yon bambarje ongi jodaro adi amse na hoida gar yo njabe jaga ke osas yon bambar jem ongi jodaro ngantiyam sena hoyte asalaamaaleykum mbokki internet yi di leen nuyu bu baax di leen ziar di leen bëggee ñu suivre sur Kewel Info du nuyu kilifa diine yëpp kilifa aada yëpp nuyu sama sëriñ ñoo tax responsable moral bi daal di Moussa Dem Moussa daal di nuyu kilifa diine yëpp tey ñu ngi fii si Yoff ñëw seeti champion Thiatou Nguéweul gannaaw ba mu bëree combat ak ki nga xamante ne moom mooy Diop 2 mu nekkoon le 31 décembre mu nekkoon ak anniversaire am di ko ñaanal jàmm di ñaanal Diop 2 victoire bi jikko Thiatou Nguéweul di ko ñaanal yàlla mu ndax dëgg yàlla nag Thiatou Nguéweul yëmbal nag da nga ko doon ravagé kon ni Modou Lo def Pikine nga doon def yëmbal maa ngi lay ziar. Fatma Dia maa ngi lay fay di sant yàlla bu baax di julli si yonente bi di gërëm suma ñaari waajur di gërëm waa Yoff di gërëm Ngor Wakaam Yoff Almadi Tarawo di nuyu kilifa diine yi fi nekk yëpp di la bëggee bu baax di bëggee sa caméraman maa ngi lay bëggee waaye. di bëggee nag bu baax a baax Baye Djili Tarkinda maa ngi koy ziar bu wér mais Thiat sa combat ak Diop 2 ñëw naa fi ñu waxtaan ci combat bi ci côté préparation par rapport ak Thiat yi mu doon préparé. waaw combat bi moom wax dëgg yàlla côté préparation préparé nañ ko bu baax préparé nañ ko def nañ musculation yéeg nañ din dem nañ sunu ikiri ñu préparé ñu waaj ñëw waaw pare nañ ko moom bu baax a baax a baax a baax. nga jël booy boo xamante ne dafa nekk si yoon dégg nañ la nga ni fi nga xamante ne moom mooy yëmbal da nga faa daan 6 personnes jël Diop 2 Diop 2 nekk si yoon waxoon naa la ko ma laajoon la ba xam du risque si yow nga ne ma Diop 2 su ma ko mënul daan bàyyi bëre. waaw Diop 2 kañ moom du risque Diop 2 mos ta doon risque si man quoi xëy na nag bëre nan arbitre bi jox na ko ndam maa ngi koy ñaanal yàlla na ko ndam li jik mais waaw mooy loolu daal làmb ji daal mu ngi noonu rek sant nan nag bu baax a baax ñu ngi sant yàlla bu baax a baax mais Diop 2 gëm naa ne ba léegi nii bu nu wàcceeloon géej barki Serigne Touba paquetu biscuit man gëm naa ne du yey mais waaw mais nag làmb moom mbiru sunu borom la mooy dogale nu ko neex dogal na ñu ngi sant yàlla di ko ñaanal yàlla na ko ndam li jik di ñaan ñun tamit li sunu kanam daal yàlla gën noo defal xéewal. Diop 2 xanaa la jour boobu ngay mujjee dugal yëmbal ci côté entraînement Thiatou Nguéweul par rapport ak Diop 2 ba ñu xoolee boo yóbbu ëpp la doole. non non Diop 2 man ak moom ñoo dalante moom xam na man xam naa. kon ëpp doole bi ñu naan Thiatou Nguéweul entraîné wul. noo wax dëgg ne yàlla barki Seydina Muhammad du dara de bi ma dalantee Diop 2 dama koo yàkkamtee daan ndax man mii nii ndeysaan li ñu doon wax sax li ma yëg bokkul quoi mais nag champion la quoi champion la war na ma mën a daan. mais ci côté entraîné wul loolu lan nga koy déggee Thiatou Yoff Thiatou Nguéweul entraîné mën na bëree mais amul doole dafa war a yokku maas Thiatou Nguéweul du entraîné joxul làmb cër. non non combat bi Fatma Dia dama entraîné bay bëgg dee xam nga du lépp la ñuy wax mais tey jii nii ba si sama ménagère bi nga xam ne mooy ménagère am di sama ménagère xam na ni man bi combat bi desee ay 3 semaines damaa amee déchirure fii. ci mbagg bi. waaw damaa amee déchirure bu métti ba si Boy Diop moom jot na si ndax bi nii face à face mu ngi ma naan sa mbagg wérul mais instant boobu noonu ak li ñu waxante ba pare Fallou Ndiaye man ak moom amoon lu fi jaar ay détails kon mënu ma tëgg làmbam ba mu des ay quelques semaines may ji ma naan ay dugg na fii génn fii même bu sama loxo damoon sax damay bëre si mais nag xëy na noonu la war a demee quoi ndax man yàgg na ma am ay combat di am blessure di ñëw di ko sooxaale di ko bërewaale yàlla defal ma ndam. ok mais jour bu toll noonu ñu gis ne da nga cee communiqué ki nga xamante ne moom mooy Boy Diop communiqué ci gis nañu ay détails yu bari dugg ci ba tey ñu ngi naan dañoo ay audio Thiatou Nguéweul gars yi dañ koo yor mais audio yooyu noonu la demee ak tamit da nga doon xuloog benn jigéen loolu nu mu ne gis nañ tamit audio yi ñi ko yor bari na.
non bëri nañ ba pare sax man su ma sañoon genre yooyu noonu dañuy jël teg fële mais man wax dëgg yàlla man nekkuma góor gu ñàkk fayda ba yëkkati sama téléphone di woo ay jigéen di la wax n'importe qui man góor sax boo ma messager wala nga woo ma di ma wax bu ñàkk fayda du ma la tontu damay couper sama téléphone ndax bu dul dara nit ku nekk la ñu ñi di respecté yaa koy may sa bopp mais nag xëy na Diop 2 yi ñu doon waxante yëpp muy man muy moom làmb la woon rek ku si nekk day jéem a xool loo xam ne da ngay déstabiliser sa moroom est-ce que yaa ngi comprendre mais viom la man sama vie la. d'accord mais Thiat tey suñ demee ba benn instant boo xam te ni Thiatou Nguéweul dafa war a bu njëkk ba ak bii dafa am différence parce que Thiat dafa dem benn instant boo xam te ni dafa dugal làmb ci lu mu bokkul te da nga bëgg làmb da nga mën làmb loolu lan la. waa déggoo li ma la Fatma Dia wallaahi lazim làmb tey laa ko gën a fonk Fatma Dia man su ma amee combat barki Seydina Mouhamad kenn du dox ba gis ma si mbedd. kon lan mooy problème Thiat. non amul problème ma Boy Diop li tax gars yi naan problème yow fekk nga ma saal avant combat bi damaa jëloon poids mais gis nga gaañu boo xamante ni da nga koy nëbb plus di si entraîner rek dalay jàpp barki Seydina Mouhamad yàlla na ko ndam li jig nag mais wallaahi lazim damaa amoon déchirure ba léegi wérul barki Seydina Mouhamad ba léegi sama déchirure wérul toog naa ay semaines yoo xam ne du ma contact te boobu combat bi mu ngi jige carrément mais du ma contact ndax mënuma contact. kon loolu tax ci biir combat bi gis nañu show bi li ci bari Boy Diop moo ko def mais par rapport ak yow. voilà concentration boo xoolee ba signature bi man damay fecc bu ma ñëwee signature bi lan moo ma teree fecc booy xool damaa sol collant pour presser sama loxo mais nag loolu lépp du si dara xëy na tamit bu ma wéroon peleng yàlla dogal ne nii lay demee te kun mën ak Boy Diop moom ku ne gis na ne mu demee jàll def na ni moom moo am ndam du ma ko saltel du ma def dara mais làmb ji man gëm naa ne bu vaar amoon dañuy sëggaat waaw. dinañ si ñëwaat bu vaar ñoo amoon dinañ ko bëriwaat mais ci biir làmb ji gis nañ Boy Diop moo def show tuus bu neex li fay neex yëpp dafa mel ni Boy Diop moo def lépp. waaw man boo xoolee damaa sax naajee ñëw. waaw ndax maa ngi tëdd fii laa tëdd ba presque ay 4 heures et quelque laa ngeem ndax instant boobu noonu maa ngi sentir quelques douleurs mais bëgguma kenn xam wallaahi lazim jour combat bi à partir de heure bi non avant heure bi ay 13 heures ba presque heure bi may ngeem maa ngi tëdd billaay wallaay taalaay maa ngi tëdd mais man damay gëm ni chaque jour man lu ma gaañu su ma waree bëre bu ma demee ba làmb ja damay def li nga xamante ni mooy li fi nekk te maanaam loxo bi empêché wu ma si dara bi ñuy bëre empêché wu ma si dara benn instant daal la ma empêché si lu ndaw si biir bëre bi looloo tax sax booy xool man sama bopp dal si yaa ngi comprendre ndax instant boobu noonu sama loxo bi moom laay àppi te loxo bu am déchirure nga bëgg see àppi sa poids day metti billaahi. waaw parce que bu ñu ñëwee ci combat bi nga daan yéen ñaar su ma juumul yéen ñaar yéen da ngeen ko séddoo. waaw dañ koo séddoo moom mais. ku déclenché. non man maa daw dóor ko gauche droite. daaxu ko. mu reculer ma gis ko muy def droite ma def demi flexion jaar suufu kuu bi jàpp tànk bi bàyyi tànk bi jàpp ndigg li léegi bi ma jàppee ndigg li moom tamit mu déclenché mbot boo xool au commencement dama koo jolal ba booy xool bi ñuy dem suuf moom mooy féete suuf mais booy xool après moom bi muy gën a féete suuf rek man après damay ñëw ndax sama loxo bi ma appi sama poids bi jàppul ndax dafa xam nga loxo bu am déchirure moom manul dara boo si appuyer rek day dem par la force billaahi. noonu la mais ban erreur est-ce que def nga erreur ci combat bi. waa combat bi man gëw ma ne def naa erreur ndax Boy Diop moom wallaahi Fatma Dia barki Seydina Mouhamad li ma Boy Diop daane li ni boog moom la ma daane wallaahi lazim mooy sama fort wax ñu ngi naan nag ay njool du njool du dara man nit noo mën a tol boo déclenché mbot dama lay jolal te ku xool bëre bi xam ne bi Boy Diop déclenché wul cuune mbot ndax boo xoolee daa déclenché rek ma jël sama loxo yokk ko mais mooy li ma lay wax loxo bi ma appuyé moo normalul mais mooy li may wax rek loolu du si dara loxo bi ma appuyé loolu lépp du si dara loxo bi mënoon naa normal tamit mu demee noonu ndax yàlla moom nu ko neex lay dogale ñun ñëpp bu na amee combat ku si nekk da ngay pere gëm sa bopp xam li nekk si yow mais chaque jour nga gis làmb ji daal nit daan koo xamante ni moo ko man loolu mbiru sunu borom la. def si loo xamante ne day ëpp lu nu fay léegi ñun ñu ñëw ñu yàq sunu làmb si 1 minute si lu ñàkk fayda làmb instant yi toll ni man tey jii nii maa Boy Diop bu ma óoroon ni moo jiitu sax du ma dugal recours ndax am na loo xamante ne neexul
am na loo xamante ne neexul xoolal bërki démb lambu Koña 2 sama doomu ndey daa daan Milkzo ba mu leer nañ da ko daan ba mu leer nañ mais léegi lan mooy problème bi ñu fexe ba oowaat leen ba après leneen xew si léegi waaw léegi xoolal tey jii nii bu Koña defoon foofu dara arbitre wala mu wax nanuy sóoraale ñun instant dañuy dem ba toll foo xamante ne dootuñu xool dara de ñu aj ñu sax moo ñuy gënal ñu yàq sunu làmb est-ce que yaa ngi comprendre am na ñoo xam ne dinañ am maîtrise mais am na ñoo xam ne bis bu leen arbitre defee leen xalaat naa leneen mën na am CNG ñoom VAR bi laa la wax amul ay phase de test ndax loolu Fatma Dia VAR yomb na ñëw yor caméra bu ndaw tiimale ordinateur bi taxaw bu combat bi ñëwee nga ralentiraat xool ndax baax na wala baaxul Fatma Dia loolu luy ay phase de test sax ñàkk phase de test nan nu respecté CNG man dama gëm ne ñun mbër yu ndaw yi joxuñu ñu leen moom quoi te ñun mbër yu ndaw yi ñun ñooy làmb bu dul ñun làmb du ne ñun ñooy bëre chaque dimanche chaque weekend mbër yu mag yi bu dul Modou Lo mi si bëre 2 mois yi ñaari combat te avance yu yàgg la avance yu def na ay at ban mbër bu mag nga siy gis mu bëre tey même pas 3 mois wala 4 mois mu ba duñ bëre waat mais ñun buñ bëree chaque jour ñu ngi dawaat si kaw combat kon nag daa am loo xamante ni dañ koo bëgg ñële am nañ li ñuy am ba pare ñun nan nu respecté ndax chaque jour moo koy wax gis nga mbër yu mag yi buñ leen respecté wul ñun mënuñ ñoo respecté mais bu respecté mbër yu mag yi tamit dañ noo war a respecté billaahi dañ koo war a teg si yoon quoi na rafet ñun seeni doom lan mais nag si sunu liggéey lan nekk te dafa am lu bari luy topp sunu ginnaaw man bu dul sama combat sax quoi mais ñeneen ñi comme ba si combat Koña 2 dafa métti am na loo xamante ne neexul si xol te tey jii nii am na loo xamante ne àq lay doon te duñ ko xam quoi barki alxuraan. ñu ngi jéggalu nag si kàddu yi. ok ñaata nga investir sa combat boobu. bari lool. fonkoon nga ko à ce point. lool fonk naa ko lool xam nga man tey jii man damaa nekk nit koo xam ne man damaa fonk dara sax nga gis ma yaakaar ni fekk kii fonk ko ndax nit laa koo xamante ne yàlla sunu buróom mooy bind man yàlla moo ma binde aw ma pression man yàlla moo ma binde aw ma lu may tiit man yàlla moo ma binde làmb du ma dépassé ndax damaa doon xale bu ndaw di génn fii di dem si àll bi di bëri ji ay mbapat man maanaam làmb amul lu si fëkk sama bët mooy loolu. instant bi Diop 2 daan na la da nga duggaat yëmbal wala instant bi frein na. non neel Diop 2 jox nañ ko ndam yàlla na ko jik mais Diop 2. ba tey gëmoon ni. non billahi taba lu ma bitt sax man maanaam Diop 2 rëpp ak dal bi ma dal man sax man maa njëkk a dal garaawul maa njëkk a dal moo daan mais loolu bitta gi ma bitt. dafa Diop 2 daan la dafa la bett. lool ndax damaa xam ne man barki Fatma Dia barki Seydina Mouhamad kenn du tàgg boppam mais man Fatma Dia man ñi may contact la ëpp doole Diop 2 10 000 fois. mais lan moo tax ba nga simee ko ñu ne Diop 2 moo ëpp doole. déedéet gis nga doole Modou Lo chaque jour mu wax ko. coono àndul ak doole. coono àndul ak yaram boog laa la wax. te doole du yaram bu rëy. coono Modou Lo chaque jour man damaa am coono yaram ba pare am blessure Fatma Dia maa la koy wax blessure rek. day jàpp ni ndax si xol lay sax blessure laa bëre si waalee mais li may wax mooy du blessure bi moo tax Boy Diop daan ma. yow ba tey jàpp nga ni daanu woo parce que tamit bu fa VAR amoon. non daanu naa ndax jox nañ ko victoire mais gëm naa ne bu VAR amoon dañuy bërewaat. d'accord léegi foo jëm. si làmb maa ngi fi si làmb. mbër yëpp bàyyiwuma fi kenn. Boy Niang Maguette Seck ren waaw Maguette Seck sama grand la sama lépp la. bu paree pour may ma sens kañ loolu kañ lu neex la wax dëgg yàlla ndax mbër la moo xamante ni booy xool bëri na ay 30 combats wala lu ko ëpp te am na ay champion yu bari yu mu daan si biir làmb li mu def si làmb ñun defuñu xaaj ba xaajaat su paree pour may nu sens kañ loolu xéewal la. d'accord nan nga gisee Modou Lo fi ñu toll. non Modou Lo moom champion la rek wax dëgg yàlla Modou Lo sportif la quoi sportif la te muy man muy samay morom mu ngi ñuy commencé si lu bari. waaw si lu bari dinu wan ne làmb du fin ko teg quoi. pause bi mu pause lan la. mais pause bi mu pause nag man d'accord naa quoi benn instant ndax tey jii nii Modou Lo mbër mu mag la Modou Lo li topp si ginnaawam dafa bari quoi bu bëree même pas 2 mois 2 combats li ko war mooy mu noppalaku dan dafa war a noppalaku bu baax a baax. Modou Lo moo kii moo kan Modou Lo ak Tapha Tine Modou Lo ak ki nga xamante ni moom mooy comment dirais-je Sa Thiès ban ko baax ci validé. waaw Modou Lo Tapha Tine neex na Modou Lo Sa Thiès neex na mais mbër bu nekk nag yaa am sa plan de carrière mais man sama jàng-jàng Modou Lo daa mel ni plan de carrière am Tapha Tine bokku si quoi sama gis-gis. loolu nga gis
parce que dégg nañ ko moom mu ne moom bëreetu benn mag booy lay may chance mu toll génération. waaw loolu logique na. waaw làmb moom du maas dabante la rek. waaw du maas dabante la. ok kontaan naa ci yow mais sa digganteeg Fallou Ndiaye yéen ñaar lan la. waaw Fallou Ndiaye sama père la sama lépp la xëy na des fois ñun ay xale lan xelu xale la ñuy jàpp ñuy def loo xamante ni waruñu ko def mais après bu ñu demee ba si biir dañuy xam ni tamit sunu père la am nañ droit tooñ ko ndax doom mooy tooñ waajuram quoi après moom tamit xamee na ko noonu rafetal lépp doon promoteur boo xam ni wax dëgg neex yàlla tey jii gën koo fay ay mbër ay millions mën na fee nekk waaye gën kaa risque la événement amu fi moo leen gën a xam làmb quoi moo leen gën a xam làmb ju neex lu mu taxawal mu neex tey jii boo ko xoolee si sunu combat dañ waroon a bëre tey xëy Boy Niang Modou Lo bëre mais ñun sunu combat moo ëpp combat Boy Niang Modou Lo coow fuuf si fépp non si fépp foo dugg ci lépp luy réseaux sociaux gars yi fere nañ si bële ay millions mais sunu bos moo ëpp coow moo ëpp lépp kon nga xam ni promoteur bi ku xam làmb la ba pare aussi di gërëmaale sunu papa Matar Ndiaye sunu ménagère la sunu papa la sunu lépp la wax dëgg neex yàlla moom bu dul hors làmb sax des fois dañuy am ay soxla yoo xamante ni heure buñ ko woowee duñu gàntu barki alxuraanu karim di gërëm aussi Baye Jili Tarkinda maa ngi koy gërëm bu baax xam nga di gërëm mbayaar yi aussi mbayaar yi maa ngi gërëm ñu but di gërëm sama yaay bu baax maa ngi gërëm sama yaay wax dëgg neex yàlla ndax am doomu mbër rek yombul te tey jii da ngay dégg lu ne mais moom day dégg ay détails mais terewul chaque jour day gëm ni dañ si war a gën a mën a nekk di ko gërëm di ko ñaanal yàlla na dund ba fekkee lépp xam nga di ñaanal sama doomu ndey koo ñaa deux du ma ne ko décourage sax dama nakaan félicitation ndax tey jii nii ñëpp gis nañ ni daan na jël bu leer nañ bu amul benn werante di ñaanal sunu mbëri ikiri yi ñëpp di ñaanal bébé Birahim kooku moom sama lépp la maa ngi koy ñaanal bu baax yàlla defal ko jàmm ndax bébé Birahim moom kenn du moom imagine nit ku am jabar bu ma amee combat day bàyyi jabaram ay weer ñëw fii new ak man di ma entraîner matin soir xam nga di gërëm ñoom Modja ñoom Ablaye Diop Abibulaay sunu coach su maa ngi koy gërëm bu baax a baax xam nga di ñaanal Seck Ndaanaan sama doomu ndey yàlla na ko yàlla may ndam samedi incha allah di ñaanal Caatu Yoff aussi yàlla na ko yàlla may ndam dimanche doomu Yoff am na combat moom ak fils de Sam-Sam aussi maa ngi koy ñaanal ndam lu seddu guy Fëgala bu Ngor aussi Fëgala bu Ngor dafa war a bëre le 9 mars moo jee jàmm maa ngi koy ñaanal ndam bu baax di féliciter Xeeru Ngor bu baax a baax di bëggee mbëri yoo fii di bëggee mbayaar yi moom encore une fois di bëggee ñëpp di bëggee ñi si ñuy jàpp ci combat bi ñëpp xam nga di gërëm ko si mel ne Ablaye Diouf Sarr Tayrou Sarr Ami Top xam nga Nday Mbacke sama xaritu yaay Eva Cons sama ndijaay Thias Mbay di bëggee ñëpp daal di bëggee ñi jàpp si jëf yëpp maa ngi bëggee ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm di ñaanal waa Kewel Info jàmm di leen wax ni waaw ñun moom ñu ngi fi rek ay xale lan te ñu ngi ñaan yàlla def jàmm bu baax a baax incha allah. kontaan naa ci yow. waaw. Ino kay na yoon bay